jaamu yàlla laa inni abdullahi aataani alkitaaba wa jaalani nabiyya yàlla daf maa jox téere ba pare def ma nekk yonent. ban téere li ñu ko jox waa tey na xul injiil injiil mi ngi woon ci seeni loxo ci jamono jooju moo tax ñu jàng ci alxuraan fu mu naan musadikan limal bayna yadayhi alxuraan dafa dëggal luy nekk ci seeni loxo ko ban téere mooy nekkoon seeni loxo ci lu wér linjiil dafa jiital alxuraan ci lu bare bare ay ati at ay téeméeri at kon nag dafa siiwoon fépp nekk ci ay pays yu bare bare naka noonu dañu ko doon firi ci ay yeneen làkk te gars yi diñu ko jàng fu nekk Waraqa ibn Nawfal dafa ko doon jàngale ci mbedd yi di ko firi ci làkk arab kon foofu xanaa la yonent bi dégg ko te mu jàpp ko ni dëgg comme ni ñu gisee ci alxuraan fu muy naan qal ya ahlal kitaab laystum ala shay'in hatta taqimu tawrat wal injil ma anzala ilaykum min rabbikum yéen di waa njiil taxu leen si dara bu dul ngeen taxaw ci kaw tawrat ak linjiil boo xamante ni dafa wàcce jóge ci suñu borom mu tekki si naan wal yaxkum ahlal injiil bima anzala allahu fihi wa man lam yaxkum bima anzala allahu fa ulaika humul fasiquna nu waa injiil ate ci kaw yàlla wàcc ci ñoom tey képp kuy atewul ci kaw yàlla wàcc ci moom ñoom ci saay-saay yi lañu bokk te yonent bi si boppam bi mu am ay sikki sàkk yàlla dafa ko naan fa in kunta fi shakkin mimma anzala ilayk fa sa'ili allazina yaqra'una alkitab min qablik buy am ay sikki sàkk di moom nga laaj ci ñi nga xamante ne jàng nañu téere ñi leen njëkk comme ni yonent bi dafa jàpp téere linjiil ni lu dëgg ci jamonoom kon li ñu war a laaj mooy ndax téere bi ñu am tey muy téere bu ñu amoon ci jamono Muhammad linjiilu jamono jooju nekk lu nëbbu ndaxte ba tey ji yor nañu manuscrit yooyu te ci yooyu la ñu am téere yi ñu am tey ji maanaam téere yi ñu firi ci sunu kalaam yi ngir ñu mën a dégg te xam lu ci nekkoon kon téereem linjiil bu ñu gis ci biibal bi muy téere mi linjiil bi Muhammad gisoon ci jamono ndax nit mën na soppi kàddu yàlla astaghfirullah maanaam bu amoon aw saay-saay ku bëggoon soppi téere yàlla ngir mu dëpp ak lu muy bëgg ndax la war a def xanaa mu dugg ci internet ak ay portable ak téere yu bare bare fu nekk ci àdduna di soppi xanaa kii jinne la nit mënul nekk di def lu mel nii te yàlla mi ngi aar ay kàddoom ci li mu koy barelee fu nekk xëy na saay-saay lu mu bon mën na yàq ay copie yooyu dinañu ne fang te dinañu xam yooyu xanaa lu doy waar lañu te bokk yu ak yeneen yi noonu la ci jamono Muhammad itam copie yi dañu bari woon yombul soppi mënuñu ko soppi naka noonu ku bëgg a soppee téere yàlla di ko waxloo loo xamante ne bokkuloo si woon xanaa mu wax ak ay baatam ci kaw wala mu nëbb lu nekk ci biiram wala mu bind ay yeneen téere ñu bokkul ak téere boobu waaye du mën a soppi linjiil bi nekkoon ci jamono jooju te mënul soppi kàddu yàlla alxuraan moo ne tamta kalimata rabbika sidqan wa adlan la mubaddila fi kalimatihi kon nañu xool alxuraan wax ci ñetti laaj yu may faral di dégg am na ñooy naan jàng téere yi jërul ndaxte lu weesu la kon lu tax alxuraan wax fazayli allazina yaqra'una alkitab min qablika laaj leen ci téere yi wala ñu waxaat ko ci beneen façon lépp a ngi ci alxuraan lan laay def téere yale waaye alxuraan mu ne laqad arsalna rasulan min qablika wa minhum min qasasna alayk wa minhum min lam naqsus alayk yóbbante woon nañu ay yonent ci lu la njëkk am na ci ñoom ñu la nettali ak ñu la nettalul kon am na lu ñëwal ci alxuraan am na ñeneen ñu xamante dañuy xool ci téere yu njëkk yi naan waaye téere yi dëppoo ñu ak sunu téere kon xanaa dafa soppeeku loolu dañu ko tontu woon waaye nag bu ñu delloo ci alxuraan ñi gis ne alxuraan dafa wax wa man lam yaqum bima anzalallahu fa walikum kafirun dañuy war a atee ci kaw lu yàlla wàcc ji ñu ci lu njëkk maanaam luy njëkk mooy ate luy ñëw ci gannaawam maanaam dëgg alxuraan dañu koy établir ci lu nekk ci linjiil ak tawret
waaye waxuñ ngay dëpp ko. ñetteelu tontu bi may faral di dégg mooy nañu jàpp fii di bàyyi fële waaye nag alxuraan wax na si lu leer. inna alzina yakfuru billahi wa rasuluhu wa yuriduna an yafarriqu bayna allah wa rasuluhu wa yaquluna numinu bi baad wa nakfuru bi baad. ñu weddi yi dañuy bëgg a tekkale ci diggante yàlla ak ay yonentam dañuy wax naan gëm nañu fii waaye weddi nañu fële. kàddu yàlla jàpp di bàyyi bokk si. wa jaalani mubarakan aynama kuntu yàlla def ma nekk ku barkel fu ma mën a nekk. wa jaalani mubarakan aynama kuntu wa awsaani bis salaati wa zakat maa dumtu hayyan yàlla dénk ma julli dénk ma may sellal sama bakkan fekk maa ngi dund. wa barram bi walidati mu def ma nekk bu baax ci sama yaay muy Mariam. te ma wax leen dara lu ngeen xamul surtout chrétien yi alquran boo fa delloo yàlla yaayu Jésus la wax ni mooy jigéen bi gën ci alam bi ci àdduna bi loolu doo ko fekk ci Bible bi amul benn chrétien bu mën a génne benn verset bu mel noonu ci Bible bi. dëgg la te taalibe Iisaa yi jaamuñu Mariama kon kan ngeen di waxal. ana taalibe Iisaa yi ñuy jaamu yàlla ni ñaari yàlla doom ji ak yaay ji ana taalibe Iisaa yi ñuy jaamu ñetti yàlla ñoomante ni yaay ji ak baay ji ak doom ji ana ñoom. ana ñi ngay nekk di waaraati nii. alxuraan dafa yëkkati Mari teg ko foo xam ne tegu fa benn jigéen xam nga lu tax Mari dafa sàmmoon boppam jigéen ñëpp dañ ko war a jël modèle tey Mari daanul njaalu daanul jóge ci jàkka ji daanul jaxasoo góor daanul greffage daanul meesu dafa tiit ne ko maa ngi mustul yàlla ci yow fekk Jibril dafa ñëw yor melokaanu góor comme xamul góor mës ta jaxasoo góor mu ne ko maa ngi mustul yàlla ci yow. Jibril ne ko déedéet man yonantu yàlla laa pour xabaaree la ab doom joo war a am muy Jésus